yéen yéen a moom wala yéen a ma jënd wala seen ginaar ma neen jox leen ma audio yi ni ngeen ma koy laajee noonu laa leen ko mën a laajee jox leen ma audio yi mais comme si yéen da ngeen ma jël maay seen ministre wala député ñu ngeen may fay salaire di ma imposer mais ça va on y va père merci beaucoup laajee jox leen ma audio yi mais comme si yéen da ngeen ma jël maay seen ministre wala député ñu ngeen may fay salaire di ma imposer mais ça va on y va père merci beaucoup